ne jotul information yii nii danaan non Seydina Muhammad alhamdulilah ba dañuy tàmbalee nit ñi lépp mbir yi dafay maanaam diine islam dafa nawaasix ak mansuuxaat daf cee am solo soo xamul yooyu nag yenn saa adresse na ala juum naa léegi ci salaatu rafa'il ahmar bi tëb naa benn allahumma salli ala sayyidina muhammad nabi adada man salla alayhi min xalqihi moo jiitu wa salli ala sayyidina muhammadin nabi kama yanbaghi lana an nusalli alayhi wa salli ala sayyidina gis nga lii boo xëyee jàng ko 10 fois yëgal ne adduna bi yëpp li ñu def ci ay tuyaaba la yàlla dugalal sa compte. gars yi jàng ji leen ko waay. ñu dem allahu ay waasil. alaaji am na beneen. istigfaaru xadir. xadir mi ñu miin. bu yonent yàlla Moussa. moom waaw xadir. xadir men. ay mbiram dafa xaw a diis nag. non mais alaaji gis nga istigfaar bi waaw. bi ma ko yéree. waaw non dama ne lii moom man maa taxoon ñu sàkk ko. bu ma ko waxee di nga xam lu tax ma la koy wax. waasil. dafa am waajoo xam ne ma indi xissa bi. waa ji ci jamonoom déglu bu baax li ma lay wax xam nga lu nekkoon bàkkaaram. waa ji am na jabar. waaye waa ji mënta muñ néew bu jigéen bu bees. wal iyaadu billah. buñ ko suulee faaw mu sulli ko ànd ak moom. xanaa fii la bàkkaar yam. bàkkaar foofu la bàkkaar yam. déglul alaaji waa ji ci jamono banu Israaïl la. waa ji génn àddina. te bu bees la ci taamu. waa ji tamit. alaaji ba ma jàngale waaye xoolal waa ji génn àddina. dëkk ba gaañu bon ñi. ni ñun boñ nañ lool waaye kii ñoo ko tane. duñ ko sang duñ ko sang duñ ko jullee duñ ko ñaanal. ñoo yey. waaw. est-ce que alaaji man li nga xam ne dafa ma dépassé nag. baax na yàlla de moom tabaarakallah. waaw yàlla de moom yàlla la rek. xolal yàlla la ñu baax ñe ne sëgëm ñu bon ñi. dañ koo gedd. ñun ñu baax ñi nag wax dëgg yàlla ñoo yee gedd ko ñu nit. ñu bon ñee ko gedd. kon ñun ñu baax ñi dañ ko jëlale. waaw. yàlla wax yonent bi nga xam ne ci jamono jooju moo fa nekkoon ci waawanu Israël. ne ko demal nga jël kooku nga sang ko denc ko te nga wëlbati ko wax nit ñi ne leen man buur yàlla jéggal naa ko. yàlla fii wute nag El Hadj Malick Dieng waaye. bu baax yàlla di yàlla. waaw d'accord léegi xool yonent boobu noonu. yonent bi ñëw ci soxnawu waa ji. ne ko nga baal ma de. ñu ngi lay masaw nangam sa jëkkër ñëpp xam nañ lim nekkee woon. du dëgg. mu ne ko dama bëgg nga wax ma ban jëf nga yaakaar ne moom la daan def ba tax borom bi teeralee ko lii. mu ne ko moom de moo nekkoon sama borom kër. ñun ñëpp xam nañ lam nekkee woon. waaye daal gis nga bu jëfaan jëfam yooyu. guddi gi du fanaan sama néeg. dafa am néeg bu nekk fële bu muy beru. di jàng ñaan bi te mooy allahumma inni astaghfiruka min kulli dhanbin tubtu ilayka minhu summa udtu fihi. li maa waadtuka bihi summa lam uufi laka bihi wa astaghfiruka min kulli amalin aradtu bihi wajhaka fa xaalatani fihi gayruk wa astaghfiruka min kulli nicmatin an'amta biha alay lu leen bégal tax ma dugal leen ci yow buur yàlla maa ngi lay jéggalu ci bàkkaar bu ma def ci nit ñi di ma gis bàkkaar boo xam ne ma koy def maa ngi nëbb bàkkaar boo xam ne def naa ko ci lu maanaam ci lu bir ak lu nëbbu ci mbooloo wala ci man kese moo tax ma ne la istigfaaru xadir bii nii xoolal alaaji te parce que fii koy mooy yàlla xéewalu yàlla ngay sukkandiku pour mooy yàlla wa astaghfiruka min kulli ni'matin an'amta biha alayya waaye fasta'antu biha ala ma'siyatik gis nga ko de kon lii ci lawraadi Cheikh Tidiane yi la bokk képp kuy taalibi Tidiane nag da ngay seet sa sëriñ ngaa sa muqaddam rek mu defal la ci izna xëy na defalaat la ci yeneen i tawjihaat ak i lim gis nga ko de alaaji bu baax a baax a baax am na beneen waasil assalaamu alayka ayuha nabiu wa rahmatullahi wa barakatuhu san alaaj bi gàtt na de lool assalaamu alayka ayuha nabiu wa rahmatullahi wa barakatuhu alaaji lii dafay woyofal sukuraat benn ñaareel bi mbugalu bàmmeel dégg rek nga ciy am doo ko am allahu akbar alaaj bàmmeel raglu na de lool bàmmeel raglu na de bàmmeel raglu na de borom subhanahu wa taala wax na yu bëri ci biir yu demee noonu Seydina Muhammad jàngale ci lu dul jeex waaw gis nga nit boo génnee àddina ba ñu jël la dugal la ci biir bàmmeel may liir téere bu ñuy wax alxayaatul barzaqiya bu Muhammad Mutawalla Sha'rawi muy wax ci bàmmeel yàlla ñu ump rek mënul ñàkk de mën nañu ump kay non bàmmeel laa ni mënul ñàkk non bàmmeel mënut a ñàkk la fay xew laa wax nanu ump rek waaw nañ ci dégg rek doy ak xam-xam bi ñu ko war a xam ñu xam ko mu jeex dëgg la waaye la fay xew moom yàlla ci yàlla musal dëgg la te yii nga ne mbugalum bàmmeel da nga koy dégg rek
Alaaji gis nga nit bu ñu ko génnee. assalaamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatu. képp téeméeri yoon. téeméeri yoon loolu oyof na. lii mën nga ko def bés bu ne jug doxi say soxla. allahu akbar. assalaamu alayka ayyuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakaatuhu téeméeri yoon. Abdoul Mansour match football yi 90 minutes. li nga fi wax ci ñaan ba nga tàmbaleeg léegi matul 20 minutes. yàggul wala déet dëgg yàlla nit ñi dañuy seetaan série yi. baal ma de. bismillah nit ñi dañuy seetaan série yi 30 minutes. film 2 heures de temps. match de football 90 minutes. da ngay gis ko concentré wu ci télé bi midi ba 18 heures di seetaan ay film rek. mbokk. tabaarakallahu léegi ba nga cay teg boo ci paree nag ma dellu si waat. nga dellu ci suura. ci isaalam yakun fi cheikh. naa teewoon. waaw loolu dëgg la. léegi xoolal. asalaamaaleykum bi kon. téeméer ah. waaw. Alaaji am na beneen. ban te moom laa waroon jiital. mooy salaatal faatih. di Seydi Ahmad Tijaani nee na. waaw lépp loo xam ne dafay effacer bàkkaar. waaw salaatal faatih ci raw. allahu akbar. Chérif bi nee na. guddi aljumaa ni suba incha allah. waaw guddi nga toog. waaw jàng 80 salaatal faatih. buur yàlla jéggal la bàkkaaru 400 années. 400 ans. am na ñeenti téeméeri at del wax olof léeg-léeg mag ñi dafa am mag ñu toog ci kanamu télé bi xamuñu 400 ans. waaw loolu dëgg la. ñeenti téeméeri at. ci 80 salaatal ci faatih 80 salaatal faatiha ci guddi àjjuma. am na riwaaya bu indi 80 am na riwaaya bu indi 100 salaatal faatih ñaari yëpp am na. Cheikh Tidiane yi mu ne boo demee ba tàkkusaanu aljuma mooy jour vendredi boo jullee tàkkusaan ba noppi. jàngaat 80. 80 yooyu moom bàkkaaru 80 ans mooy juróom-ñetti fukki at noonu la lay effacé. allahu akbar. bu la neexee kon guddi gi. nga effacé 400 années wu bàkkaar. ginnaaw bi nga jullee tàkkusaan. nga effacé bàkkaaru 80 ans. boobu la ñu Mawlaana. Seydi Ahmad Tijaani nga wax. waaw waaw Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh joxoon ñu suñu daayira. daairatu taalibina rahmata wa ridwana wa awna rabbil alamin. bi mu ñu joxee turu daayira bi lii la ñu ci tegal salaatul ummi yi boobu wala salaatal fatih. mooma 80 ans yooyu. waaw fa tabarakallahu. gis moo tax fu ñu toogee guddi àjjuma mën a gars yi na ko dal. ñu ngi noonu. looy def doo koy def. lii maanaam ba tey yomb ba pare. te du la sonal. moo tax li tax may indi yii yëpp. pour ku ci nekk. parce que tamit il faut que ñu comprendre que ne. ci yii ngay comprendre pourquoi suñu Babacar naan qad jaana fulkun najaati. fulkun najaati. ci waqad nafaa narrada.